ما يصير والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ànd leen ak dégloo ànd leen ak dégloo ci turu sëñ Ibrahima Mbaye ñi nga xam ne moo fi nekk sëñ Ibrahima Mbaye ñi nga xam ne moo sosoon ci biir ak sëñ Ibrahima Nana dinaa leen sant yàlla di jëriñ sëñ Sambay maamam ak mbokk yi ñu àndal ci taxawaay gannaaw loolu yee sëriñ bi doon am ay kàddu yu ñu ko jox waxtaan mbooloo mi jëm ci lislaam ñu ngi leen ñaan ngeen teewlu te dund ko te jàpp li ñu ci wax xam ne lépp ci njëriñ la te bu ñu jógee itam lépp lu ñu wax moom bu dajale
wàññi nit ak lu bon lam ko lu métti la mu ko daan indil du tax dara wàññi ca du tax dara wàññi ca te ka baax nag moom day tax la mu waroon am ci baax gi dañ koy ful dañ koy yokk ndax dafa baax ci diggante bu jafee baaxee loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon saaba yi lii ngeen di jëf ba mucc buñ ko xaajee fukki xaaj danañ dem ba jamono boo xam ne ku def benn xaaj boobu rek da nga mucc ndax jëf ci lu baax jëf ci day gën a jafe bu nekk yar li njëkk a dem ci xel yu bari mooy dóor bokk na ci xeeti yarin waaye dóor dafa am fuy tax nga ànd ca waa tubaab yi nga xam ne xamuñu lislaam te ñoom seeni baax ak seeni aada yi ñuy wéy bu wuteeg moom rek ñu bëgg a xas loolu la dañu bëgg a ñaawal ku dóor jigéen wala xale ndax ñàkk xam lislaam dafa yaatu xam nit ñëpp mu mel na ko hôpital boo xam ne garab bu tawat ju nekk na fi ñoom nag tawat yi ñu xamoon rek dañ jàpp ne moo am kon garab yooyu indi beneen garab dañ lay kontaan fekk na xamuñu ne am na yeneen i garab loolu mooy lan nit ñi dañoo wuute ay jikko li ma waxee woon sànq am na yenn si doomu aadama yoo xam ne fokk lu ñëw di leen bañ a dóor muy xale bu xam ne xale wala fi leen naan xale xamul yàlla waaye xam na yar xale bu tuuti boo xam ne li ñu koy wax di ubbi boppam du dégg du ko dégg waaye nag lii muy def boo yëkkatee yar ne kat boo ko defee rek nga dóor la bu ko def kooku mu ngi toll ci ak yaram duma yi itam xeetu duma moo am ndax yarekat du fab yar di dóor ci kaw ñu di ko dégg muy yuuxu coow li bari ku nekk yëg ne diw mën ay dóor doom wala mën ay dóor taalibe ku mën a yar du def loolu ki mën a yar du bari coow ndax loolu day yàq boppu xale boo faralee def xale di ko dóor muy yuuxu ca kaw day mujj dóor yi dootu ko sax boo ko dee saaga di ko xas di wax ca kaw di ko weer day mujj yooyu dootu ko sax xale da nga koy woo ba mu topp yow dégg li ma lay wax bu baax bu fekkee ne wees rek li ñu koy dóor mooy xale bi xamul dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu bokkee Sidina Abdullah ibn Abbas ak ñeneen mu nekk xale bu ndaw ba tudd Darjaan fu mu gis lu mu bëgg rek ci ndab li daal di fab lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom ne ko lekkal ci sa kanam te mooy tàmbali nga ne bismillah te du boole ñaar di fab benn daal di tàmbali loolu ba nekk mag di ko nekk li naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bis ba mu ne maa booy def ne bismillah te di dem ci sa kanam da ngay yéexam talu ba tey bàyyi ko nga xam ne def mel ne ni mu duggee sama xol dafa teew mel ne waxtu mu ne dafa mel ne mun ma koy soog a wax xam ne kon yar ak fu xale fi toll rek ak na yar ba war a doxe xale bi nga xam ne léegi boo ko waxee mu xam da ngay njëkk a woor mu teew nga xool ko jàpp sa ñaari bët ne ko déglu lii ma lay wax ko defee dana dugg bu baax ci moom lii ma lay wax di ko bu baax dama lay xamal nan ji bu ko defee ci mukk boo ko defee kat da nga am lu la naqari maa ngi lay seet ne foo toll dana yëg ne fu mu toll lu muy bëgg a def dana mel dafay yëg ne yaa ngi teew da mel dafay yëg ne yaa ngi teew bu nekkee foo xam ni la sax dana jàpp ne yaa ngi ci béréb di ko yër ba li nga ko doon tere bu ko defee rek nga agsi jubóo ko ba nga xam ne weesu na foofu nga di ko xamal nag li nga koy tere lu muy wàññi ak li nga koy digal bi muy jëriñ di ko xamal nag léegi gannaaw boo ko waxee dana xam ñi ma lay tere ngay ànd ak ñoom li ko waral lii la boo ànd ak ñoom da ngay mel ni gis nga diw gis nga naankat bi xale yi doon sànni xeer démb di ko sëpp suuf gis nga ko xam nga lu ko waral lu ko yóbbee ba muy xale kenn yéen ko kenn néew ko jaaral fii kenn néew ko bàyyi lii gis nga diw mii nekk ca kaso ba xam ne dafa sàcc wala dafa rey nit wala dafa def nangam ba muy xale rek kenn du ko wax dara kenn du ko xamal lu baax kenn du ko xamal lu bon moo waral gis nga mu ngi nii torox te kaso ba lay deewee mu ngi nii dañ koy jiital muy dem korwe alkaati yi jiital ko di ko wan li ñu koy tere lépp résultat yi mu koy indil bi nga xam ne weesu na ku xamul dara ba nga xam ne yar rek la xam di ko ubbi ci loolu di ko wan yàqu-yàqu yi nga xam ne moo tax jamono ji mel nii mu mel lépp jamono ji ni mu mel sallallahu alayhi wa sallam
loolu waxoon na ko lépp waxoon na ko amul dara loo xam ne lii ñëw na sama ko woon soppi kuy jamono yàpp ak bon yi ak na muy demee waxoon na ko wax la muy àndal ak li muy indi ak na muy dikkee lépp boo ko seetee lu ko waxee woon rek mu ngi koy dikkee ba léegi te dara du soppi ko xëy kon dana weesu nga di ko dóor ndax dóor yi day mujj daf lay bañ ndax mi ngi xalaat léegi naan waaw diw ñii di ko dóor rek naan ma fi naan bu doon sama ndey wala bu doon diw du ma dóor du koy noonu dana koy weesu léegi taw bi yëpp moo topp ci dóor mooy yedd ak gaaral ak waar léegi xamal nga ko yi nga koy tere li ñu koy indil ci adduna bi kaso police gendarmerie keneen ku la doole duuma la ndax yaa dëng danaa la génne sama kër te doo dëgg benn kër mbokk ba yooyu ne waar gannaaw yee waar moo ciy topp waar mooy tax xale bi ragal yàlla teel a dugg ci xolam ndax lu dugg ci xolu xale rek daf cay sax ba ñu nirale njàng bi ngay jàng ci bi ngay xalel ak rëdd bi ci kaw ba gas ko di ko bind ñu muy dëggee xam ne du dañ mukk ak jàngal mag ñu mu mel ne bind ci kaw ndox bu sa loxoy teggi ko muy raaf di maagaloo ñu ne wa arjal xulub bi gën jaa yaakaar yu xol maanaam it ba léegi chef mooy xol ba nga xam ne lu bon jiitu wu bu fekkente ne yooyu dañ ko xal ci xol xale bi ba mu tàmm ko xam ko miin ko du xam lu bon lu baax rek ci lay ñibbi ndax moo koy noppal bu gisee lu bon sax yaramam daw dana mer mu am du ko naqari bu fekkente ne ni nga koy xamale ëllëg dee ni mu méttee ak dee ku dëng ni muy méttee ni muy tiise loolu dana tax mu ragal yu bari Seydina Sahl ibn Abdillahi Tustari dafa daan wax doom boo bu xëyee mu ne ko neel Allahu xaadirun ma'i mu ne Allahu xaadirun ma'i Allahu ma'i Allahu naadirun ilayya neel teewlu ci sa xel li ma lay wax bokku ci mooy di am yàllaa ngi ànd ak man yàllaa ngi may xool di ma seet li may def bit mu xool sama xol yàlla dafa ànd ak man yàlla daf may xool yàllaa ngi may bis bu xëyee mu wax loo ko loolu ñetti yoon bu gontee mu wax loolu ñetti yoon kooka dafa mujj ragal yàlla ba jaaxal boromam yëpp dafa mujj bokk ci wàllu yu mag yi mag a mag a mag kon yar ci xalel ci nit di gën a texe nit ñi yonent yi ñoo aajowul yar aajowuñu jàngal ndax suñu borom moo leen di jàngal suñu borom moo leen di yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ñi dul yonent ñu di malaayika noonu lañu mel suñu borom daf leen di bindee bind boo xam ne lu dëng duñ ko mën ni nga xamee ne noonu leen tëree naawee malaayika tëree koo lekke tëree koo moye tëree koo wax lu ñaaw tëree koo fàtte yàlla mënu ko ñi dul yonent yi ku mënul awliyaa yi bu ñu aajowul ñenn ci ñoom aajowul ñu yar waaye bi ñu aajowul yar aajowoo nañu jàngal ñu jàngal leen bu ñu leen jàngalul aajowoo nañu maanaam milieu boo xam ne nit ñu baax fa ne comme Cheikh Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu ta'ala anhu jàngul wante mu ngi gimmee ci diggante boo xam ne ay wàllu yu góor ak yu jigéen ñoo ci nekk ñu mu judd gis leen ni ñuy doxale ak di dégg li ñuy wax loolu moo taxaw taxawaayu ku ñuy jàngal ci moom bu fekkente ne xale bi noo koy xamal ne dañoo am masuuliye ci yow ñu lay wax ëllëg suñu borom lu koy laaj waaye nag bu defee li mën lépp li ci des yow yaa koy gàddu ëllëg yow lay dikkal lu ci aay ci sa bopp boobu lay dal yooyu yëpp bu ci nekk dafa am li ñuy wax nazariya ak amaliya maanaam théorie ak pratique dafa am nazariya ak amaliya jàngal muñ mooy mu aajowoo dara nga tere ko xamal ko ne ko nit bu fekkee ne bu soxlaa dara rek lu mën a def nga fexe rek ba am ko di ko di boole ko bu ëllëgee doo ci kenn mën nañ laa nax ci lu nekk lu la nit bëgg a def looy dana la ko def loolu ku bëgg nga bon
laa neexal ci xaalis wala ci leneen ba yóbbu la ci mbon mu bëgg po nga liir ko ci xañ ka ko war nga ko ne bëgg ko kat am na fu muy yóbbu nit da ngay dem ba dugg ci moom sa bopp mën na la yàqal jàng wala dana la yàqal ak jub dana la yàqal wërsëg te téeméeri wala junni nit ñi nga gis ñu nekk ci po nga xam ne foo kenn daawu ci am dara ba adduna si jubal bu ñëwee ba adduna si dëng ba nit ñi di am ci am po ñi di ci am wërsëg ñu xamal ne junni boo gis ñu nekk ci ko xëy na kenn wala ñaar nga ci am wërsëg te wërsëg woowee kat gannaaw léewul bu ëllëgee dañ leen koy laaj te daañu ko laaxal ci ëllëg te lu ci léewul daal di ko delloo fa mu jógee woon bopp ñu ko dugal ci bopp xale yi kon bu ñu xamalee noonu jàngal ko muñ jàngal ko njàmbaar ci wax ak ci jëf ni ma ko waxee léegi di tagg xale bi jub ci kanamam xale bi nga xam ne dañ koo xam ci ñëpp ne xale bu baax ngi nii xale bu jub bu nangu ñu di ko tagg ci kanamam di ko war ne ko kooku la gën te mën de mën ngaa def ni moom mën ngaa def sax bëgg ko mu ngi aji ci kër góorgóorlu rek xale moom daf ne appareil photographe li muy gis ak li muy dégg dañuy daal di dugg ci xolam daf ci sax daf koy fàttali ko bu la gisee itam ni ngay jëfee dafa lay daal di roy te du ko yëpp moo tax moo it al wasat maanaam milieu jummee fa baax ci nit soo gisee ñaari kër yi nga xam ne nit ñi jub ñu am jikko yoo xam ne xale bu fa màggee ba mu des jamono ji ñu toll jamono ji ñu toll moom xale yi dañoo bari dem ak dikk bi bari ñuy wàllante di loo yendoo gas dalay jël tasoo ñu suul ko ba nga xam ne ki nga yar li nga def ci moom lépp dalay ëllëg morom yi ñoo koy dindi loolu lépp nag li ko waral mooy yow kenn boo dee yar ñëwul ñëpp du ñu yar seen i doom yar dañ dal di gën a jafe rek xam ne ko xale teewul mu am karaama li ñuy wax honneur maanaam xale loolu la jëf-jëf yi tax ñu di ko yàq wala ñu di ko xeeb xale du jubali du sàcc du dugg ci lu ko dugal du dëngu tooñ du yàq mag du xeeb kenn ba defee mu xam karaamam ñu xamal ko ni jekkul ci deram xamal ko ne ko nekk xale téewul da nga war a amee jikko yi maanaam li wala di wax jikko yi gan da nga war a am jikko ju tedd xeeb loo ko xale yi nga xam ne dañuy dugg ci lu dëng daf leen di wàññi rek ndeysaan Omar Diabal yi nga xam ne defuñu dara seen wajur leen yaru wala ñii leen amee yaruñu leen ñu jaar yoon woo xam ne gannaaw judduwuñu ca ba adduna bi dee am lu ñu bañ ñu judd ci bi nga xam ne yàqu-yàqu yëpp def nañ ko muy dara du ñu xam bu ko ne jiwuñu dañuy defee ne jub nañu ndax lii la ñuy jàpp ne moo normal fekk na loolu du baax xale war nañ koo xamal waxtu woo xam ne ci leen njéggale gën ak waxtu woo xam ne doo jéggale waxtu woo xam ne ci la mbugal di waar xam ne lii moom boo ko defee bu la sa ndey wala sa bàyyi mbugal police dana la ci mbugal wala beneen jaamu ci mbedd mi dana la ci mbugal dañ ci am mbugalum bàmmeel ni nga xamee ne jéggale noonu la rafetee dafa am jamono yoo xam ne ak kaa yoo xam ne kenn du ci jéggale ku ci jéggale am nga bàkkaar wala tooñ nga ñu xamal ko nit wóolu la wóolu gim la wóolu nga dem abusé ci maanaam sukkandiku ci wóolu boobu ba def ko leneen mu wóolu la moo xam ci alalam wala ci aw deram wala ci lu mu doon wóolu gim la ci wóolu nga dem def ca loo xam ne néew ko foogul woon ne lii da nga ko ci def ñu wan la loolu ni mu ñaane ak ni mu bone ak nit ki koy def ni mu ñàkkee dara ci fa yàlla te xamal la ne it loo gis mu dal nit ki ci adduna am na lu ko waral benn defoon na ca ba muy gëne wala boo jëlee defoon ko loo xam ne moo waral lii dal ko tey wala nga xam ne bu fekkente ne lii mu defoon su borom yërëm na ko ba bëggul àllaaxira ñëpp teew mu rus am gàcce mu teg ko ci adduna kon nag waxtandi koo def loolu rek mooy tax nga mucc ci adduna mucc ci àllaaxira ci loolu war da koy xamal ni mu war ñaare wax lu amul muy fen nga réeral ko kon lool ni mu mel ci dëgg-dëgg ndax fen du génne ci gémmiñ nit lu dul jot na yëkkati ko jëm asamaan ba àgg aras bu àggee aras def jëm ne man ngay maay fenu diw bu ko defee malaayika yi wër aras yëpp rëbb ko malaayika yi ci asamaan si
loolu ba dëgg. bu ko defee suñu borom dëgg xam ne kon fen lu ñaaw a ñaaw mën ngaa jaam juróom-ñetti at fen far ko mu dee nga xamal xale bi fen ni mu waree ci diine ak ni mu waree ci adduna ndax boo dee fen ci adduna kenn du la wóolu mën nañ laa dénk lu rëy loo suñu borom dina ko sa seede waa suuf waa kaw suuf bu ñu la xamal leen du ñu ne ko sa seede waa kaw asamaan du ñu ne ko sa seede te kenn dafa am lor di ci ànd ndax ki gëm li ko wax te fekk du dëgg mu gëm ko ba sukkandiku si jëf wala mu sukkandiku ci wax fekk nekk li ne wax na lu amul ndax dafa la gëm yow mi ne nangam am na te loolu mooy li gën a bari si jamono ji ba tax na léegi nit ku baax dana fen gi mooy dafa dégg gëm ko daal di koy wax fekk li mu wax dara amu jëf ki mu ko déggee nag moo fen dana xamal xale bi yëpp yuy jógee ci fen xamante kuy fen ni mu ñàkk daraja ci adduna ak ni mu ñàkk daraja fa yàlla xamal ko dimbali nit ku lot xamal ko mag yoon ni la nga bañ niñ la koy fayee boo demee bay mag ak niñ la koy fayee ci sa bàmmeel ndax xaleel dafa war a wormaal mag ragal ko mag dafa war a yërëm xaleel te lu mu ko xamal ci lu baax lu mu ko xamal ci njëriñ lu mu ko xamal ci lu koy lor mu leer diine ko ba loola du ko dal bu demee ba nga xam ne nag mag mi ñu nekk la wax xale bi digal ko wala wax ko lu ko naqari xale bi itam faaleetul mag bu nga wax du ko déglu adduna àgg na ci yàqu foo xam ne mën nañ ne si junni ñu deewee bu kenn wala ñaar wala ñett muccee bari ndax xale bi war na meloo woo xam ne fu ko mag bi fekk ci lu bon génne ko ca muy déglu itam mag li mu ko wax mu xam ne lii mooy lu baax du ko tontu waaye léegi xale yi buñ dee football daaw ba leen ñu doon la bal bi am na si xale yu néew benn yoo xam ne daal di téye ba nga jaar waaye bu la jaar rek ñuy toppale di dooraat bal bi mën naa ba rombal ak jot la dal la te dañuy wax nu yàlla baal fan wolof la waaye wolof daal dañuy woy bopp de bu ñëpp woy football fi bari nañu ndax luñ gis rek topp moom lu ñu gis ànd ci te itam dañuy yóbbaale ci bari loolu nag génnoo si xel la jaar nañu ci def ci tubaab yi man nga Espagne xaw ma seet nga ko wala déet xale yi bu ñuy football boo leen jubee rek ak li ñu kenn yarul lépp ñu téye bal bi bëgg a jaar ay tubaab ay xale yu tubaab fii da nga leen trop bu njëkk sax na yaa ngi jaar ba dóor la ko loolu du dara du woyof bopp ak li ñuy tuddee li tubaab di wax sous-développement nit moom bu fekkee ne sous-développé la ci jëmmam ci yaramam sous-développé la ci xelam sous-développé la ci xolam sous-développé la ci léppam sous-développé la ci léppam ndax li nga xam ne bu njëkk bi jaam daawoon am jaam bi xel nekkul ci lijjanti dara lépp dañ ko koy lijjanti di ko jox añ ak reer rek di ko liggéey loolu du xalaat dara moo taxoon mu gàtt xel bu si doomam juddoo itam gàtt xel naka noonu képp koo xam ne dañoo yor sa lépp dina ko lijjanti dina ko doxalal yow sa yoon ci dara doo xam dara ndax boo déggee ñu naan Kajoor xel dañoo am xel dañoo mën a làq ceeb bi dañoo mën a war ka ay buur lañu war ñoo xam ne ñoo yoroon réew mi di ko doxal ko defee ñooy xalaat nan la nit ñi def ba rëcc nan la ñuy def ba gën a not nit ñi nan la ñuy def ba di nga lijjanti adduna bi nan la ñuy def ba yàqu-yàqu bi ñu defar ko kii xalaat nag bokk na ki nga xam ne war buñ gisee nit ki mel nii ñu di ko xool ñëpp daal di koy roy buñ déggee fii bu aw way xewee fii xale boo romb ma ngi koy way bu fecc xale fii xale boo romb bu fecc moom lay fecc jóg fii ñu kawal ko léegi bu fekkente ne enregistré nañu cassette boo xam ne ay caaxaan a nekk buñ ko jaayee mooy gën a jar cassette boo xam ne wax yàlla lañ ci wax moom buñ ko xaale sax loolu lépp lu dara du yàqu nit dégg waaw gannaaw am na ay laaj ne gannaaw fanweeri minute dañuy taxaw bañ a dugg ci détail yi gaawal bopp maanaam waxtaan wi te am ci nekk rek ci nekk lu la jëriñ te fi saati rek moo la jaral jóg moo la jaral sonn waaye luy jëriñ ñëpp seen xel bi ca nekk mag ñi sax fàtte nañu seetatuñ ko rawatina nag xale yi te loolu mooy tax jamono ji gën a xam su développé na ci léppam ndax li nga xam ne bu njëkk bi jaam daawoon am jaam bi xel nekkul ci lijjanti dara lépp dañ ko koy lijjanti di ko jox añ ak reer rek di ko liggéey loolu du xalaat dara moo taxoon mu gàtt xel bu si doomam juddoo itam gàtt xel
ay buur la ñu war ñoo xam ne ñoo yoroon réew mi di ko doxal ko defee ñooy xalaat nan la nit ñi def ba rëcc nan la ñuy def ba gën a not nit ñi nan la ñuy def ba di nga diggante adduna bi nan la ñuy def ba yàqu-yàqu bi ñu defar ko kii xalaat nag bokk na ki nga xam ne war buñ gisee nit ki mel nii ñu di ko xool ñëpp daal di koy roy buñ déggee fii bu aw way xewee fii xale boo romb ma ngi koy way bu fecc xale bi xale boo romb bu fecc bu fecc moom lay fecc jóg fii ñu kawal ko léegi bu fekkente ne enregistré nañu kaset boo xam ne ay caaxaana ca nekk buñ ko jaayee mooy gën a jar kaset boo xam ne wax yàlla lañ ci wax moom duñ ko xaale sax loolu lépp lu dara du yàqu nit dégg waaw gannaaw am na ay laaj ne it gannaaw fanweeri minute dañuy taxaw ñu bañ a dugal ci détail yi gaawal bopp maanaam waxtaanee te ci nekk lu la jëriñ te fi saasi rek moo la jaral jóg moo la jaral sonn waaye luy jëriñ ñëpp seen xel bi te nekk mag ñi sax fàtte nañu seeti duñ ko rawatina nag xale yi te loolu mooy tax jamono ji gën a xat gën a métti gën a tiis gën a naqaree defal waaw fekkee ne kenn ku nekk léegi di ci sa poche rek nga itteeloo du baax mukk day yàqu rek te ma ñëbal la xëy na laay atam diwaasiyeefu laay dugul oofu bayna Allaahi wan naas gis génn fekk muy jëf ju baax wala muy jëf ju bon foog daal di la ko fay bu la fekkee ne yaa ngi jëf ju baax ñu fayee la jëf ju bon nit ki moom ngay defal lu baax bu fay la lu bon waaye yàlla moom waxtu wala defee lu baax te ngir yàlla tax nga kooka fayal lu la naqari ca la sa tuyaaba di gën a yokkoo ci lay gën a bare ci lay gën a amee solo bu fekkee ne laa ji gën a bëri fi mu xam ne fa la war a teg yàlla tey dañuy soree boo xam ne bu geesoo fa mu tegoon yàlla bët bi dégg dana rus tiit mu jàppe ko bàkkaar ci moom ñu ñaan ñu jéggalu ngir ñu faral ko ba mel ne fii mu toll tey fii mu teg yàlla rek fi la ko mën a teg ko jëpp ndax dugg na teg ko wala loolu waaw maanaam nit yàlla day àgg foo xam ne yéeg gi muy yéeg ci yàlla maanaam xeet yi ñu xit bi ci ay turi suñu borom ak yu meloom ay junni dana ko ci feeñu benn bu ci nekk dana ko jox xàqam ci màggal ko ak wormaal ko ak fonk ko moom ci boppam dana ci am ci ay daraja yu yëkkati ko yoo xam ne bu geesoo fa mu toll woon démb fa mu na mu doon jaamoo yàlla ak na mu ko doon màggale dana ko wees boo xam ne dana rus ne démb toll woo tegoon ne fii yàlla yemale ko woon na fii wala doon na ko jaamoo nii wala nii la ko nii la ko gënee woon muy jéglu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul am xijaab diggante ak suñu borom tabaraka wa taala bi mu ganee àddina diggante ak suñu borom mosu ci am lënt mosu ci am benn lënt ndax aajowul jàng aajowul yar aajowul dara daanaka jaamu yàlla yi sax li ñu jaamoo lépp mooy risaala bi maanaam li ñu ko yónni mu jotal ko bindeef yi jotal ko koy jotal bindeef yi suñu borom ci boppam tànnul malaayika mu ñëw wax bindeef yi yónni leen ci ndax malaayika kon nit ñi duñ ko mën a roy ndax du ñu doon ñoom ci dara suñu borom sàkk yonent ba gën a mat mu dikk di nit gën a mat gën a nitee gën a niroog nit ñi ndax ñu mën koo roy nga xam ne day juum di fàtte def loolu lépp maqaamam ci yàlla moo ko waral ngir mat gi mu mat yonent ndax yonent dañ ne day wàcc wala yu day yéeg wala yu gën a jege yàlla di gën a wuuteeg nit ñi yonent lu gën a niroog nit kese gën a wàcc gën a jege nit ñi noonu la gën a mate ndax ci lay gën a matalee yonent gi ñu ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam dana nattale fekk aaye wàccagul mu xalaat ne lii kat nii la gën a lee suñu borom bu ko defee bu aaye ji ñëwee dindi ko ci loolu mu dal di jéggalu la mu jàppoon ne moom la waroon a doxale te fekk loola du la yàlla kon li mu def ci Badar bi nga xamee ne xare nañ ba noppi fekk jàpp jaam yi dañ leen war a rey wala dañ leen a war a laaj ak njot wala dañ leen a war a jaam def leen jaam mu laaj Sidna Omar ak Sidna Aboubacar moom xalaatam ànd ak bu Aboubacar Sidna Omar moom xalaatam di yéefal du mbokk buñ jël si ñoom alal buñ nañ leen rey bi nga xamee ne aaya ji wàcc nag dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu safara wàccee woon asamaan dina la ku dul Omar bi ci mucc ndax Seydina Saad ibn Muaaz moom dafa ne nañ leen rey lakk leen ndax ni ñu yàq l'islam ak ni ñu téye ni ñu bi ñu bare ak li ñu yàq nañ leen rey lakk leen li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar rek mucc Seydina Saad ibn Ubaada Saad ibn Muaaz moom d'accord na ci rey ak Sidna Omar waaye lakk gi mu ci indi te suñu borom rek a jagoo lakk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu safara wàcce woon asamaan ci lii nu wax ak lii nu def kon Omar rek ci mucc loolu daal kitaab bi ñu lay sabaqa la ma sëb si maa ko azamul azim
feeñoo ci gannaaw tey bu ma la gisatee kat danaa la rey bàyyi ko mu dem boo ko gisatee waxati ko loolu bi si ñetteel la da koy soog a tañ a rey ndax ay jinne dañ fay nekk jaan yu nekk jiit yu nekk leneen te feneen itam dañ fay nekk fa leen mu doon li tax ñu santaane diisoo boobu moo di da nga rey jinne ay mbokkam ñëw fayu wala yow man xëyam nga di ko layoo muy mbokkan loolu moo ko waral bu fekkente ne nag jinne yooyu dañoo melal loolu mu am ci itam ci jinne yi ñoo xam ne dañoo mel ne ngelaw mooy li wala fi di wax rab mën nañoo dugg ci bàyyi ma mën nañoo dugg ci nit ci yenn ci jamono ci yenn ci position ak bépp yoo xam ne boo fa nelawee yenn ci jamono benn jinne yi boo muurul sa bopp ñu mën la dugg ñii boo muurul say poche ñu mën la dugg ñii boo muurul sa dox ñu mën la dugg xam ne kon ñu naan nit ki dafa amee ay rab léegi wala yu mel noonu ñetteelu jinne yi ay dañoo mel ne nun ñoom togg nañu leen jëf daañu am bàkkaar bu ñu defee bàkkaar bu ñu dee yéefar bañ a tuub yow ma am fa yéefar yi jëm nañu jëm bu ñu dee jullit te su borom baal leen la ñu jaamu yàlla bu baax ñu dem àjjana loolu mooy ñetteelu jinne yi kon ñetti xeet yooyu mooy xeeti jinne yi. mu ni li tax ñuy bëri ci alxuraan. waaw dafa dégg ñu ne sëriñ bi tax ñuy bëri ñu firi alxuraan mooy dafa xam ne bu ko firee taalibe yi dañu xam lan mooy alxuraan te bu ko xamee dana ñàkk taalibe. wax ju jax ju reeloo waaw ju reeloo boo xam ne ku jàng sax rees nga loolu xanaa ku jàng xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga gis ne lil qur'aani zahrun wa batnun wa lil batni batnun ilaa sab'ati aqsaam ne lil qur'aani haddun wa matla'un maa min haddin yufragu bil qur'aan illaa wa lahaa zahrun wa batnun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran dafa am biir am bitti biir boobu amati biir boobu amati biir boobu amati biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm fekk ñuy werante ci ñaari aaya yu féeroo mu mer ba mer bi xeet feeñ ci kanamam mu ne leen suñu borom sant leen lii ngeen def ñu ñëpp ña alquran na leen jiitu ngeen leen moo leen alal alquran ci boppam ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min indi rabbinaa wa maa nazala illaa ala al-baashir alquran ci boppam nee na ta'wiilam kenn xamul lu dul yàlla ci boppam sëriñ bi nga xam ne mooy bañ firi alquran su borom daf ko jox xam-xam ndax wax ci alquran ak wax ci tawxiid kooku moom waxtaane nañ ko ay yoon li ci gën a woyof mooy nit ki bu demee ba toll ci sukuraat day jàngoo pas-pasam lu ci dëng dana ko yokkum tiit lu ci jub dana ko yokk bànneex ak ndég bu fekkente nag li mu façon ci tawxiid ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak ci ay meram ak ci ay turam wala li mu façon ci lim ni mu firee alquran dëng na dana tiit ñaaw yott ci boppam te bu deewaadee ñaaw yott boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen rafetal seen njort ci suñu borom maanaam bu nit di bëgg a dee ndax suñu borom mu ngi toll jaam bi comme ko jortoo rek kon bu fekkee ne yaa ngi ñaaw yott ci sa bopp jàpp ne da nga dem safara dee ci loolu ndax ni mu ko waxee woon rek al mar'u yamut ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi bu keroog bis penc baa ci loolu nga xam ne moom nga deewaale ca noonu lañ lay dekkee pour nga ngi teel leen dekkale pour nga tekki ci loolu ko defee da ngay texee loolu moo waral ndax ci tawxiid jëmmi suñu borom yi fi aju ànd gi ànd bi ne fii wala suñu borom di wax naan ànd naa mooy nit ñi wala ànd naa nangam ànd boobu wala maa ngi leen ci coow waaye képp ku xamul jëmmi suñu borom ya nam mel ak nam demee mënuloo xam ànd gi ànd bi ne fii ban xeetu àndin la yooyu nag di yoo xam ne day wekki gëm di ci gëstu ak di ci werante day wekki gëm ñi nga xam ne dañoo xam alquran dëgg moo tax ñu ragal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul firi alquran Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim xamal jaam ñi mooy li leen digal ak li leen tere te mu nekk ci alquran mu biral leen ko ci sunna nag mooy li mu wax muy hadis ak li mu jëfe wala li muy jëfe ci kanamam te waxu ca dara alquran Seydina Abdullah ibn Abbas dafa ne laaya ji naan Allah alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon rek ñu def sama baax bu ma ko firi woon rek ñu rey maa ci doon Seydina Abu Hurayra ne jël naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xeetu xam-xam benn xeetu xam-xam bi yullil naa leen mbuus mi bi ci def nag su ma ko feeñaloon ñu def sama baax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ne inna min al-ilmi ka hay'ati al-maknuni la ya'rifuha illa al-'aarifuuna billahi fa idha qaaluha la yatluha aw la yukazzibu wala lu mel noonu daal kenn du ko weddi ku dul ak lu def billahi suñu borom am na xam-xam bu nekk bu mel ne lu ñu nëbb mel ne lu nen bu ñu tëjul la nekk ci biir
mu ne ñi ko xam buñ ko waxtaanee daañu ko weddi waaye ñi koy weddi ñenn ñi waru nag mooy ñi nga xam ne lu ñu xamul weddi ko xoolatuñu ci xam-xam xoolatuñu ci gëstu xoolatuñu ci xalaat amuñu sëriñ bu leen jàngal xikma wala mu jàngal leen xam-xamu tasawuf wala baatin te luñ xamul weddi ko mooy moo gaaw ci arab nit alquran ñi ko ragal day tere ko firi yu mel noonu leen ci ragal ndax waxal yàlla lu mu waxul lu doy waar la ndax joxañ rek bu ma joxañee te xamuñu li nekk fii ci sama kanam fii joxañ bi jëm dafa bari te xamuñu lu ma si jublu alquran bi yàlla ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah bu rek la ko nit ñi war a ragal maam Cheikh Masté bis wax ci mbiri alquran ba ne tawi ji yomal xiyam rek lay feeñee te boobaa lu muy jëriñati fekk na nii na kon alquran dafa raglu alquran dafa raglu jàng ko waare ci rek ñi nga xam ne ñooy wax yu mel noonu nga xam dañoo toddal mbir yi ba mu doy waar mooy ñi nga xam ne ñenn si ñoom dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko suñu borom xamaloon rek xamal na ko mbindee bi kon yonent bi gënul xamul leneen lu dul li mu xamal nit ñi rek kon gënul ëpp xam-xam nit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ana madinatul ilmi wa al-ilmi baabuha maay réew xam-xam kon kay mu xam te alina bi tarif mooy buntu xam-xam mooy buntu réew moomu njëriñu xam-xam loolu xam-xam boobu kon fu mu nekk nit ñi ne xamuñu ko loolu Sidna Abu Hurayra waxoon nit ñi xamuñu ko loolu Sidna Abdullah ibn Abbas waxoon léegi nit ñi xamuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuduutu fi diinikum min haadhihi al-humayra Sayyidatuna Aïcha jël leen seen ñaari sunu si xam-xam jëlee ko ci ndaw su xaw si tuur si dégg nga kon am nañ ku ci nekk xam-xam bu la yàlla jagleel Sayyidina Hudayfa ibn Yaman suñu borom def ko ndax dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba yi dañ ko daan laaj lu baax man ma di ko laaj lu bon li ma koy laajee lu bon mooy dañ ko daan laaj ku def nangam ban yoon ngay am man ma di ko laaj ana lan mooy yàqu jaamu yàlla ana lan mooy alam nit ana lan mooy yóbbu nit safara ana lan mooy métti sukuraat ana lan mooy naafeq di ko laaj yooyu mu ne nag suñu yonent bi nga xamee ne gis na ne man dong ci saaba yi maa itti yoo xam-xam boobu moo tax mu xamal na ko jagleel na ko ba nga xamee ne Sidina Omar ci boppam bu bi yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum abadan wala taqum ala qabri bi suñu borom teree yonent bi naafeq yooyu bu mu ci jullee kenn bu mu ci taxaw ci bàmmeelu kenn Sidina Omar daf daan def bu nit dee xool ba Xudayfa dem na ca nit wala nit bu ca demul rek du dem ndax day daan ne comme naafeq la di tax Xudayfa demul bu fekkee ne Sidina Xudayfa dem na ca nit ba rek Sidina Omar soog a nangoo dem soog a ànd ci jullee ga ak denc ko suuf nga xam ne kon yow Sidina Omar daf daan wax Sidina Xudayfa ne ko ndax xam nga ci man jënd jikkoy naafeq mu ne ko déedéet xelam soog a dal xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala li mu indil jaam ñi li ci nit ñi xam tuuti la bu dee téere yi sax ka fi dàq jàng li mu gis ci téere yi li mu gis ëpp na ba téeméeri yoon téere yi fii yi ñu taalif yi fi ñëw fii ci Sénégal buñ seetee dañ naan lu fi néew la téere yooyu ci boppam yi ci sànku yi ci bind mu des fi gannaaw alquran ak hadis lu ci néew la kon jaam bi li ko suñu borom di xamal te di jaaree ci téere yi kenn xamul ni loolu yàlla mooy seen jaam ba ko soob mu xamal ko la ko yéene ci xam-xam loolu moo waral ñii ma waxoon léegi muy Abdullah ibn Abbas Ali ibn Talib Yamani Abu Hurayra ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Aïcha ak ñeneen ak ñeneen ku ci nekk la suñu borom xamal ci loo xam ne ndax Sidna Ali daan wax ne inna hauna la ulumul jamma inna hauna la ulumul jamma xam-xam bu bëree ngi fii bu ma seen ko attal wax ko mu daan wax ne gis naa ci xàq yi ñuy jaamu ne dugal naa sama laaj sama biir jëriñ junni bunti xam-xam ubbi ko sama xol buñ ma tegaloon njëganaay ma toog ci man buñ ma tegaloon photo yi rek ma toog ci danaa atte lu tawret seen tawret atte lu injil seen injil atte lu zabur seen zabur atte waa alquran ñoom waa alquran yi seen alquran suñu borom yemalewul dara yemalewul dara te aju lenn ci lenn bu ci nekk daf ko defee coobare ki mu bind def ko yonent bi mu koy def yonent di ko ne bu ko dara yi wax yi fekkee waxoon nañ ko war na yee yi waxoon yi boobu wuute yëkkee waxoon wala nit ki jaamee dañ yow mu bokkul bi ndax li ñuy wax maanaam technique ku nekk sa expérience waaye am na yoo xam ne ñoo ca bokk rek yoo xam ne du soppi ko ak nafsul amaara bi suñu mooy nit nga xam ne nafsul dafa xeeti lépp lu ko neex lépp lu neex muy bànneex bu xaraam bu dagan bu bon maanaam rek li neex bakkanam daal moom la ko bakkanam di digal ndaxte rawxaan yam amagul kattanu ëpp doole bakkanam ba du yëpp li ko bakkanam di xëy mu ëppale mu boppam ci biir mooy ak nafsul amaara bi suñu nafsul lawaamatu buy fekkee ne léegi góorgóorlu na góorgóorlu ba nga bakkanam ba du ko xiir ci lu bon waaye dana ci jiw ndax mu mel ne boobu mu amoon ak dugg ci léegi xaw na waaye boo ko laalee ci mu metti muy ak nafsul lawaamatu mooy bakkanam bi nga xam ne nafs bi nga xam ne
yooyu yëpp wante bu fekkente ne yooyu yëpp ay mandarga lañ gis waaye bu ñu seetee nag yoon ci li mu gën a gàttee diggante mu bàyyi teg fee xalwa ak jëlwa teg fee léegi xëy na ak unsi teg fee ndax bépp boo xam ne nit ki àgg ko ci tënkiin ñi nga xam ne nit damaa dama suñu doon ko bind ci turam yi meloom yi léegi jàmm bi nga xam ne mu ngi def jihaadu nafsi day toog taxaw ci xat yi ci suñu borom nekk léeg-léeg mu nekk ci wakiilu léeg-léeg mu nekk ci melo woo xam ne day nekk sabuur wala shakuur nit daal du day am ay soppiku tey jii nga dégg nga am naxar te doo xam ne nanga mën a téye wala nga tayal wala sa xaal daal kéew yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki mooy talawuñ yooyu boobu mooy ci àdduna gi ne dugul ci tamkiin bu demee ne ba xam ne weesu na foofu ba àgg ci tamkiin dootu soppiku ci wet am na wet boo xam ne dootu ci soppiku mukk li nga xam ne nag mooy tàmbali bi tawbatu ba tey bokkul ak soobu yoonu tasawuf soobu yoonu tasawuf moom bu fekkente ne da ngaa tàmbali dugg ci sharia ngay njëkk a xam na ko ba nga xam ne mooy base bi doo lu nga tere doo ko def lu nga digal da nga koy def nga fas yéene nag xam ne sharia xam ko rek du la àggale ci yàlla jëfe ko xam ko jëfe ko rek doo ca yem ba am la nga bëgg nga soog a sóobu nag ci yoonu tasawuf moom ñu ngi la tuddee al muridu ci yoon bi gën a gàtt al muridu day dem ba nekk muraad ba àgg ci wusul booba du ndax al muridu mooy képp koo xam ne yaa ngi sóobu ci yoonu yàlla ak yoon tarixa boo mën a nekk mooy murid boo seetee téere tasawuf yi li xaadir yi bind di tijaan yi bind di murid yi bind saatili ak dabaar yi bind lépp kii soog a dugg ci yoon moom murid lañ ko tuddee mooy nga xam ne bëgg dara bu yàlla rek nag bu dee dëgg ci moom mooy al murid saada maqaam mu kawe la waaye nag ba lay dem ba nga xam ne léegi xaal moom fekk ki laa doon laaj bi xaal fekk ak boo ci tëmkiin xaal ak maqaam la dañuy mujjee xaal mooy kii def tëlamu ak bul ci tëmkiin nga xam ne yii saa xaw ragal yàlla day not ci moom yii saa raja yaakaar yàlla day not ci moom yii saa xéwal yi yàlla xéwal ak may yi mu ko may mooy teew ci xolam ba muy mel ne kuy bàkku di sant yàlla mel ne kuy bàkku wala muy wax la mu mën ak li ko yàlla may loolu boo demee nag ba àgg ci tëmkiin loolu xaal dootu la dane waaye nag da ngay dal di nekk ci benn melo boo xam ne dinañ waaye da ngay tiim melo yooyu yëpp wax wala ca neex dem xaal nag bu ajuwul ci sa coobare moom daf ne buy dikk doo ko woo buy dem itam bu cagi yaa koy sabab la moom ku àggagul fi lay daal ki àgg ci boppam maqaam lay doon maqaam mooy melo lay doon boo xam ne mënatu koo di sax ci sa bopp kooku mooy ki àgg ci tëmkiin diggante kon xaal ak maqaam noonu la ñu wutee xaal nag fekk àgg bu ci tëmkiin maqaam moo mën a toll bu fekkee ne yaa ngi àgg ci fanaa boo àggee ci fanaa nga xam ne fanaa mooy jeex ci yàlla ba yëgatoo dara da nga ci dem ba nga xam ne dootoo xam ne suukar ak kaani da nga ci dem ba doo xam ne lu tàng ak lu sedd xalaat am benn jamono boo xam ne dafa romb te bi nga xam ne dafa boyal safaraam teg ci leen gi ba mu xonq ñii moom mu koy jàpp ne leen ko bu ñëw dañ dugal loxoom ci safara wi jàpp nañ ko xonq gi te yëg ko ne ko dóoral muy dóor ba àggale te yëgu ko fanaa boo seen nekkee dóor yëpp dara doo ko yëg boo ragal itam dara doo bëgg dara suñu borom rek ngay yëpp moom ngay bëgg mooy nekk sa bopp xanaa boo yàggee ci fanaaw nag ba yàgg ci ba miin melawoo ba miin ko ba nga xam ne bi dootu la yàqal dara mën nga toog ci nit ñi di waxtaan te du changé ci yow dara yaa ngi soog a àgg ci tënkiin waaye fanaaw bi li koy waral moom dara nga ci àgg foog li nga xam ne mooy ak tajalli benn ak tajalli wasfi wala ak tajalli addaati bi maam Seex di wax ñaari mbéy yooyu xayyaaka bu loola rahmaanu xayyaaka bi shuhudi ma ak tamkini bayyaaka day tubaab na albaqa bizzaati albaqa bizzaati moo gën a tëri ci xeeti baqaaw yi albaqa bizzaati saxwan saxu mooy nga xam ne nekk ci sukko maanaam ci mandi ci yàlla ba nga xam ne mandi na ba yëgatul dara xàmmeetul dara mooy ki ma doon wax léegi bu demee ba nga xam ne mandi mi rees na ba nga xam ne fii bi bu ci nekkee day mel ne mu ngi nekk feneen na mu mën a xamee li ci àdduna lay mën a xamee la foofa kooku moo àgg ci albaqa bizzaati albaqa bi sifaati moom àgg
àggagul ci melo woo waaye ba tey mi ngi ci bàqa ak pàcc bi sax mooy ki nga xam ne amatul dara lu ko topp ca benn yoon nga xam ne daal dafa dellu si ba benn moo tax li ñuy wax naan yonent day wàcc ba luy ñëw waaye wala itam dana wàcc àggee ba nga xam ne àgg na ba àgg day dellu si ñoom ñu ci lépp dootu mu tey yoon ci dara ak pàcc bi daal di sax woon ak mushahadati foofu li nga xam ne bu waxee ne ñu ko tuddee ba si wax naa nga xam ne tëjal yi waxi maam c'est ça pour ñu ko ci dañuy bàyyi ndax nee na moom ki nga ko waxal rek ñoo ko xam kon murid ak muraad waaw murid mooy nga xam ne yàlla la mu ngi jëm ci yàlla ak muraad mooy nga xam ne suñu borom ki nga xam ne suñu borom dogal na ko ni hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu suñu borom mooy jaam waa doxee jëm si suñu borom waa ko jëm si moom dogale ko bu waa ko jëm si moom suñu borom ñukk jëm si moom bu ñukkee jëm si suñu borom daw jëm si moom lu ko wax ne suñu borom day gàttame jaam kii def lu baax jëm ci moom ak muraad mooy ki nga xam ne mu mel ne suñu borom mu ngi daw jëm ci moom tuddee ko murid rek waaye muraad lay itam nekkoon na murid waaye génn na maqam boobu nekk ci muraad muraad nag dafa yaatu moom kenn dootu ko génn moom boo ci xasee ba dugg ak maqam yi ngay dox ci diggante bi yëpp dafa koy àgg ci al baqaa bi daati teewul yaa ngi ci muraad ndax muraad mooy ki suñu borom nam man bokk kii dafa nam yàlla jëm si day mokk nit bu bëggee